Bonjour sama gars yi, j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax. Alors pour yéen ñi bëgg a publier seen information sur la plateforme seennumerics.com dama leen wan nan ngeen di def étape par étape pour publier seen information facilement. Déjà am na benn page devenir formateur. Page bii nii moo leen expliquer lu tax ngeen war a mën a devenir formateur sur la plateforme ak avantage yeeg lépp loo leen soxlaa xam mi ngi si biir page bi. Maintenant la première étape da ngeen di ñëw fii mon compte bi ngeen créer seen compte. léegi nag fii nii soo leen créer seen compte ba pare ngeen connecté wu après soo leen connecté wu ngeen ñëw seen espace personnel directement voilà mi ngi nii ngeen dem seen espace mon compte bon man damay connecté wu déjà ba pare voilà ins bi nii connecté wu naa maintenant une fois que ngeen connecté wu da ngeen ñëw fii espace formateur après ngeen dem tableau de bord léegi fii publier une formation pour soo leen bëggee publier formation la. fii nii soo leen fi duggee di ngeen gis seen formation yi ngeen publier ba pare quoi léegi soo da ngeen ñëw fi publier une formation après fii di ngeen am benn formulaire bu leen expliquer nan ngeen def ba publier formation bi déjà la première chose mooy da ngeen choisir benn image bannière pour formation bi du coup man damay choisir benn image au hasard après fii ngeen dugal turu formation bi par exemple après ngeen dugal description bi léegi fii ce que gagne l'utilisateur mooy nga wax lan mooy avantage yi maanaam nit ki lan moo tax mu war a mën a jënd seen formation ngeen remplir ko fii léegi après ngeen choisir fii nii catégorie formation bi léegi une fois que ngeen choisir catégorie bi ngeen choisir tamit formation bi ngeen wax ban langue la par exemple wolof pël français et tout quoi ñun supposons ñu jël par exemple wolof léegi ñu daal def sauvegarder et continuer voilà mi ngi maintenant SBD créé nañ formation ba pare li des mooy remplir ko dugal contenu formation bi du coup dañuy ñëw bés commencer un chapitre léegi fii ngeen di dugal titre chapitre bi parce que formation bi par chapitre lay nekk quoi man day am ay chapitre 1 chapitre 2 léegi chapitre bu nekk ak contenu am léegi fii ngeen dugal fi benn titre chapitre bi léegi soo leen xoolee ne leen prix chapitre bi en fait fii ñaari option ngeen am mooy soit da ngeen publier formation bi ngeen def ko vente unique maanaam nit ki de formation bi yëpp la mën a jëndandoo benn yoon wala ngeen def de sorte que nit ki mën na jënd par exemple benn chapitre kese quoi comme par exemple nit ki mën na ñëw xool chapitre yi ko intéressé mu jënd chapitre yooyu uniquement sans mu jënd formation bi yëpp léegi bu fekkee yéen loo ngeen bëgg a def chapitre bu nekk da ngeen koy jox prix bu fekkee nag da ngeen bëgg a def de sorte que nit ki par exemple formation achat unique kese la dans ce cas benn chapitre kese ngeen créé ngeen def fii ni prix formation bi quoi bu fekkee nag ay chapitre yu bëri la chapitre bu nekk day am prix boppam léegi supposons ñu jox kii ni chapitre bi prix boppam léegi fii da ngeen di dugal section yi mooy maanaam contenu vidéo yi nekk si biir chapitre bi ngeen cliquer voilà léegi fii ngeen dugal titre section bi par exemple fii ngeen def fii description bi après ngeen choisir tamit maanaam section bi ngeen wax vidéo lay am wala image ngeen choisir fichier bi fii par exemple bon mën naa jël bi comme exemple léegi une fois que ngeen choisir vidéo bi ba pare da ngeen bës enregistrer la section moom mu enregistrer ko voilà léegi ins bi soo leen xoolee moom enregistré na section bi ba pare quoi léegi soo leen bëggee mën ngeen ajouté waat beneen section bu bees comme par exemple ajouter section yu bëri si biir chapitre bi wala soit ngeen enregistré chapitre bi directement quoi soo leen bëggee voilà ins bi ni enregistré na chapitre suñ cliquer dinañu woon gis ngeen section yi si nekk ak yooyu yëpp quoi léegi maintenant ins bi ni puisque créé nañ suñ formation ak chapitre bi ak section bi mu am et tout dañuy bës bouton publier pour mu publier formation beeg yooyu voilà ins bi ni soo leen xoolee formation bi publier wu na parce que ins bi ni neenal la formation active du coup soo leen bësee consulter bi da leen yóbbu si page bi ngeen mën a xool formation bu fekkee ni validé nañ ko da ngeen gis formation bi foofu ak détails yeeg yooyu noonu quoi su leen neexee ngeen modifier waat ko et tout après aussi su leen neexee ngeen supprimer formation bi yéenay xool wala ngeen copier lien bi comme pour envoyer ko keneen wala genre yooyu noonu quoi alors li moo nekkoon tutoriel rapide bi pour wan leen nan ngeen mën a def ba publier seen information sur la plateforme j'espère que da ngeen dugg bénéficier wu publier seen information soo leen amee ay soucis tamit mën ngeen demander assistance directement quoi jaa ngeen jëf